أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الدار الأرحم yéen waa Daaru Arxam seen mbokk Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu lu bari lool di leen siyaara di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan ñëwoon nañ ci Aala Imran ba tey noo ngi tàmbali sunu bindub fukkeel ak ñeent ci Aala Imran waaw suñu borom tabaraka wa taala kon ñu ngi tàmbali isibu yastabsirun mu ne yastabsiruna daañu bekk daañu sàkkoo bik bi nihmatin ci xéewal muy yool minallahi bu bàyyi ko ci yàlla wa faddalin ak ngeneel waaw yastabsiruna bi nihmatin minallahi wa faddalin waaw nee na laahu bur yàlla laayu deew du sànk ajjiral moominina yoolu way gëm ñi bal yaa juróom dana leen fay bur yàlla ne àlla si na gaay xam ne sa jaaba wuy nañ lillahi ñeel yàlla wa rasul ak yonent bi mooy lan yonent bi daaw bil xuruji woona leen ci génn leen xitaali ci xeex waaw lama araada Abu Sufyaan ba Abu Sufyaan bëggee wasaabo ak ñi ma àndal alda awdata muy delloo revanche dégg nga ñu daal di dëlanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam marché Badar at mi ñëw si ci bisu óot muy bu ñu xaree óot rek ñetteelu at ba ca Medina ba ca déwén sa waaw Abu Sufyaan daa toog ba yàgg ñuy xalaat gañe gi ñu gañe ñoom yéefar yi ci óot mu daal di yónnee ci Muhammad ni ko óot ji nga xam ni moom la ñu xare nu rey ci yéen juróom-ñaar fukk moo lay won ni Badar noo leen manoon ay kuyoo ngeen dajeel rey leen ñu amul xel xamuñu xeex boo ko werantee nag bu déwénee nan daje muy ñeenteelu at ca Medina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat ni waaw d'accord ñu commencé di waajal xare booba Abu Sufyaan ci boppam di ko waajal ndax mooy kilifa Màkka ndax Abu Jahlin faatu na ba mu ko defee nag boobee mu leen woo ci xeex yàlla di tagg nag ñëw yonent yàlla Muhammad ca xeex ba min baadi ma asaabam ginnaaw ba mu leen jotee alxarxu ay jam-jam ci bu xóot am ñoo xam ne la leen daal sax wéragul waaye wuy nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour yàlla li la sin ahsanoo ñeel na ña rafetal minum ci ñoom ak topp wattaqaw te ñu ragal ajrun yool asimun bu mag te mooy aljanna mu ne nag allasina ñi nga xam ne nag mooy ñi nga xam ne xaala waxoon na lahum ñe leen naasu nit ña inna naasa naka nit ñi mooy Abu Sufyaan ak ñi ma àndal xat jamahoo dajale nañu làkkum ñe leen mbooloo yu bari ngir ñu alag leen faxsahum na ngeen leen ragal te bu leen dikkal mooy ñooñu de waaye fasaadahum mu dolli leen jooju wax imaanan gëm ak dëggal ci yàlla waxaalo ñu ne asmuna doy na laahu yàlla wane ma baax na alwakiilu aji gàddu ja ku ñu joyal ko ay mbir ñooñu day ñu daal di génnaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam egg si marché Badar egg si nañ fa dimanche ba àjjuma yàlla sànni tiitaange ci xol Abu Sufyaan ak ñi ma àndal ñëwuñu waaw kan la Naym ibnu Masud al-Asja'i Abu Sufyaan daa toog ba yàgg mu ni waaw dellante naag Muhammad xeex ca
fan yi egsi na ci at mi atum bekkoor la, xeex daal neexut a def. man daal bu ma amoon koo xam ni fay naa ko mu dem tiitalal mu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ñi mu àndal ba mu ragal bañ a ñëw nettali ko sama mbooloo ak samay soldaar ak samay ngànnaay, bu ko defee Muhammad tiit ak ñi mu àndal, su ko defee ndam li fekk man maa ko ragal, man Abu Sufyaan. noonu waa Màkka noo ragal waa Medina. su ko defee nag mu daal di faussé bañ a ñëw, man ma daal di am ndam, ndax ren ji daal dugg naa ci xeex ba pare waaye mënumu ko. mun ni ko danaa la jox 10 giléem yu mag ay tukkal. mu daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko kan la Abu Sufyaan bëgg a dajeel, la mu yor ci ngànnaay, la mu yor ci soldaar day, la mu yor ci giléem, te nga bañ a dem. yonent bi ne asbunallahu wa nihmal wakil. moo tax baat boobu képp ku koy liggéey 4 téeméer ak juróom fukk, lépp loo nam yàlla subhanahu wa taala nga di ko ca ñaan, yàlla dina la ko jox, dina la ko defal. lépp loo tiit yàlla dina la ko dàqal. boo ñàkkee kartan yàlla dina la kartanal, boo néewlee yàlla dina la woomalal. lépp looy jiñ daal boo koy liggéey asbunallahu wa nimal wakil 4 téeméer juróom fukk, yonent bi wax ko, saaba yi wax ko, yàlla daal di sànni tiitaange ci xol Abu Sufyaan. ñoom ñu daal di génn dem. ba ñuy dem ànd nañoo ay commerce yoo xam ni ndax daa tombeek foofa, xam nga fa la ñuy marché la, ñu def fa rawaasu Uhud, ñoom lañ tuddee Badru Suxra. wa baaxoo jaay nañu ñoom julliti wa rabio bénéfice nañu ci gëm gi ñu gëm baatub asbunallahu wa ni'mal wakil. xaala taala yàlla nee na fan xala boo wolbatiku nañu, sax nañu fa ay bis. Abu Sufyaan lànk ñëwul ndax tappet. fan xala ba ñu wolbatiku bi ni'matin ànd ak xëyal minallahi bàyyi ko ci yàlla fadale ak ngëneel mu di mucc ak bénéfice. lam yem sas laalu leen, nee na soon lu ñaaw, du jam-jam, du dara. gis nga kon baat bi ni mu mel. waa tabaxoo ñu topp ridwaanallahi ngërëmal yàlla ak toppam akub yonentam ci génn ga. wallahu bur yàlla soo fadin borom ngeen la asimin bi aji màgg ala taati ci ñuñ toppam. ba ñu demee am nañu fa dërëm bu ñu am rek, bu ñu jaay am nañ ca dërëm 100%. saaba yi am nañ ko. Abu Sufyaan ñëwul, ragal kam ragal ñëwul nag tax na foofe ci Badru Suxra di rawaasu Uhud di ñeenteelu at ci Medina, jullit yi mboolem ñi jaay si woon bari na ci ñu tuub dugg ci lislaam, xam ni lislaam am ndam. yàlla nag ni innama salikum naka seen loolu ki leen doon wax naan nit ñi day dajale nañu mbooloo yu bari ngir yéen, seytaanu iblis a ngoog yu xawifu moo leen di ragal loo awliyaahu ay way méngoom. moo bëggoon yéen jullit yi ña farak iblis di yéefare ngeen tiit leen, su ko defee ngeen am bakkaar. fala taxaafoohum bu leen ragal wa xaafoo ni ngeen ragal leen ma ci bañ a jiyaat. in kuntum ndem nekk ngeen moom ni di way gëm. wala yasun ko bum la jàqloo yow Muhammad, bum la jàqloo la si ne ñi nga xam yu saar yoon na dañuy gaawante fil kufri ci kéefar, di dugg ci kéefar rek ci lu gaaw. dégg nga di ko dimbali woowum waa Màkka yooyu ak nafiq yooyu. kon julit bu nekkee ci dëgg rek warta tiit dara, parloo waru ko ragal. innahum nag ñoom lan yadrullaha duñu mën a lor yàlla sayen dara ci seeni jëf. wa innamaa yadruuna anfusahum daañu lor seen bopp. yuri dana na ma allahu yàlla an laa yaj'ala mu bañ a def lahum ñi leen asan ab cër fil axirati ci àlaxira muy aljanna. falit saalika xasaloom loo tax yàlla geccal leen. wala ñeel leen asaas mbugal asimun ko daji màgg ci safara. inna la si naka ña istarawoo jënde nañu alkufra kéefar bil imaani ci gëm.
ñi ko remplacer lan yaduroo laa duñu mën a lor yàlla seen dara waloom ñeen leen asaan mbugal alimun gudaa ji metti wala yaxsibanna bu mu jàq la si na kafaroo gaa yi nga xam ni wala yaxsibanna astaghfirullah bu mu jort la si na kafaroo gaa yi weddi anama num ni naka la nga xam daanu koy yeexe nee na lahum ñeel leen ci guddal ay fan ak yeexe leen xayrun di ko gën leen fu sim ñeel seen bopp déedéet yàlla nee na day inama num li xamal ne daanu yeexe rek lahum ñeel leen lies daadoo ngir ñu dolli ko isman bàkkaar yéefar moom gudd fan musiba la ci moom ndax da koy gën a dolli bàkkaar ak weddi yàlla gën koo béleel ci safara waloom ñeel asal mbugal moo inun gu daaji doye dale yoon ci yàlla musal maa kaana nekkul allahu yàlla li yastara mu bàyyi almominin way gëm ñi ala ma antum ci lee xam ni yéen a ngi ci yéen nit ñi ci jaxasoo ku sell ak ku sellul atayami sa mbeta mu jeqee faw yàlla jeqee daal xajjale alxabisa aji bon muy nafiq mina tayib ci ku teey muy jullit yàlla lool nag ni mu koy defee ay nattu ak ndigal yu bees rek ci lay ràññeekle jullit yi sell yi ak nafiq yi mooy ndigalal badru suxra boobu rawaasu óot wa ma kaana nekku allahu yàlla lu yutlihakum mu leen di feeñalal alal xëy bi ci kumpa yàlla du jekki-jekki rek ni la diw meeku sell la diw meeku nafiq la waaye nattu yi yooyu lay wàcce ci lañ koy xamee walakin allah waaye nag bur yàlla moom nee na yecca bi dana tànn mi rusul yi ci ndaw mi man yasaaw ku ko sopp daa di koy wax li nga xam ni mooy wàllu kumpa fa aminu gëm leen billaahi ci yàlla wa rusulihi gëm leen itam ay ndawam wayen toomi noonu dem da ngeen a gëm wata taqoo te ngeen ragal falakum ñeen leen a ajurun yoola asimun bu daa ji màgg wala yasibanna bu mu jort ala si na ñi xam ne yëpp xaloona dañuy nay bi ma ataahuma ca lam leen jox laahu yàlla nee na min fadli ci ngëneelam ñi làkk ba ñu joxe asaka buñ jort def ni dajale gi daa gën ci moom ni xayran aw yiw la lahum ñeel leen déedéet gënul de lànk ba ñu joxe asaka bal uwa sarna aw ay la lahum ñeel leen sayu taw xoon xalsa nañ leen dabangalal xalsa nañ leen caqal maa baxiloo la ñu naye bi ci moom ci lànk ko génne asaka yowmal xiyaamati bi su taxawaay ba suñu borom tabaraka wa taala dana soppi alal ja muy jaan joo xam ni ba ñu ko soolee ba dëdd rek day fab ay sellam dugal ci biir gémmiñu néew bi ki lànk génne asaka laxasu ko di ko matt muy bugalam ba yowmal xiyaam dañu soppi itam li nga xam ni boo den ci sortu tawba yawma yuhma alayha fi naari jahannama alal ja wurus wa xaalis ba dañ ko tëgg ay lakkukaay yaatal der bi ba mu der moom ki lànk génne asaka di ko ñaas di ko lakk ñaami béjjën di ko mbëkk ñaami we di ko joggaate ñu naan ko lii de maakana su mooy la ngeen dencoon lànk bañ ko génne asaka walillahi ñeel na buur yàlla miiraasu samaawaati wal ardi doon na asamaani juróom-ñaar suufi juróom-ñaar yàllaay doon na asamaan doon na suuf doon na ñu fi nekk ba li ñu yoroon lépp dellu si ci moom kon daal lépp loo xam yaa ngi koy dajale di ko jàll na nga bàyyi jàll jalaaluhu subhanahu wa taala lam la ci sant nga def ko boo ko deful yàlla dana la wàcce ci jàll booba ñu jël jàll ba tasaare ko daal di lay jaale dem ñibbi mu des nag mbugalum yàlla wallahu bur yàlla bi ma amaloona ci lu ñuy jëf lépp nee na xabirun aji dañ ji kumpa la laxat samia dégg na allahu yàlla xawla la si ne waxi ñi nga xam ne xaaro wax nañ ni inna allaha naka bur yàlla faqirun aji ñàkk la loolu yahud yee ko wax de ba leen bekkoor dalee ñun yàlla léegi daa amatul wanaanu ax ni yaaw nu nag way woomal lañu lool day yahud yi ñoo ko waxoon ñoom ba yàlla ne man sàlla si yuqridu laa qardan hasanan ana kan muy lebal yàlla ñu ne daal law kaana xan yéen yàlla bu woomaloon mastaqran naa kon dunu leb sa naktubu xal sa nono bind yàlla ne maaxaaloo la ñu wax ju bon jooju daanu ko bind de
wa xatlahum daanu bind seenug rey al anbiya yonent yi bi xayri xaq ci lu dul dëgg wa naqulu nee na nu wax nee na ci làmmiñu malaayka yi soo ko mus leen asaabal ariqi mbugal gi leen di aji lakk daañ leen ko waxe yowmal xiyaam ci wax jooju saalika mbugal googu nee na bi ma xaddamat mu ngi bàyyi ko ci lam jiitu ay dikum seeni loxo waaw ndax li ëpp ci bàkkaar lu nit di def lay doon waa na laa naka bur yàlla sa di salaami den muy tooñaa kon lil abid yi ñeel jaam alla siina mooy gaa yi nga xam xaalo wax nañu muhammad inna allaha naka bur yàlla ahida wala rente na ilay naa ci nun ci tawraat ala noomina dunu gëm mukkale rasule ñeel benn ndaw ata yaati ena mbet mu dikkani bi xurbaanin ci sarax boo xam ni taakuluhu dana ko lekk naaru safara fala noomin dunu gëm kon làkka ñeel al taati na bi lu dul dëgg na ko indil aka ñoo mën a wax lu dul dëgg loolu du dëgg de kon bi nga xamee ni lu tàmbalee ci maam Adama alayhi salaam ab sarax ba ci yonent yàlla Muusa nit daaw ko jox nit da koy teg fee rek lu dib sarax su ko defee bu nangoo safara weex tàll daal di koy lakk bu nangul mu des fa nag ba caleeg mbor-mboraan yi nee na di ko lekk loolu la ñu wax lu ñu daan maye daal la ñuy teg ci loxo aka ñu ma wax lu du dëgg waaw kon lu tax kon ku mel ni Yaxya ku mel ni kii nga xam ni mooy Sakariya ñu rey ko ca yooyu yonent seen mbir noonu la woon kon ba ci bani Israël rek ba mu des Isa sarax noonu lañ ko daan def ak Muhammad waaye Isa ak Muhammad lañ lañuy fab sarax di ko teg ci loxo xaala taala yàlla ni xul waxal xat jaakum dikk ne rasul ay ndaw min xabli ci sama jëkk bil baynati lay leer ay mujj sax boobu la si xultum lii ngeen wax nag kon ku mel ni Sakariya ak Yaxya ngeen rey ko ana lu tax ngeen rey ko waaw lu tax kon ngeen rey ko fali ma xataltu moom lu tax ngeen rey de in kuntum dem nekk ngeen saari xel di way dëggal fa in kasa boo ko ndeem weddi nañ la faxat ko si ba weddee fa nurusu ay ndaw min xablika ci sa jëkk yoo xam jaaxoo dikk nañ bil bay na ci layu leer was suburi ak i téere yoo xam ay atteeke téere ma Ibrahima wal kitaabi ak téere bi nga xam almunir daal ji leeral la muy lu mel ni tawraat ak injil fas bir mu ñël yow Muhammad kama sabara nam muñe fas bir mu ñël kama sabara nañu muñe kullu nafsin bépp bakkan bu mën na doon saa iqatul mawti aji mos dee la way na ma toofoo na xamal na def na leen matalal ujoorakum seenu pay de seen pay jëf yowmal xiyaamati bisu taxawaay ba foo man képp koo xam suuf si xa soril nañu ko ani naari ci safara woodu xilal jana ñu tabbal ko àjjana faxat faasa texe na yàlla ci yàlla boole wa mal ayaatu dunya déet li nga xam ne mooy dundug àdduna gii nga xam mooy gu jegeen ngi jeex ila mataawul xuróor loolu muy yóbbal boo xam day ware rek waaw yóbbal buy ware rek la suñu borom tabaraka wa taala nee na la tublawunna wallahi def na leen nattu fi am waalikum seen alal teg ci ay farata ay impôt ak i jëye wa an fusikum ak seen bopp mooy ay balaa nee na wala tas moo na da ngeen déggit mi ne la sina otal kitaab ci ñi joxoon téere min qablikum ci seenu jëkk wa mi ne la sina asako ak ñi xam ne dañuy bokkaale asan lor kasiran yu bare lu bare daañu leen ko wax wayn tas bi doon dem da ngeen muñ weta taqoo te ngeen ragal yàlla fi na saalika naka loolu min asmil umur bokk na ci dogog li nga xam ne mooy mbir yi min asmil umur ina saalika min asmil umur waaw mu ngeen muñee daal te ragal yàlla daal ina saalika min asmil umur ndax muñ daal xayru ma laasa bihi sawul ijaa mooy ngën ji loo xam ni boroom tiitaangay dañ ciy weer seen ginnaaw yàlla nañu ko yàlla defal ndax ku muñ rek mu muñ ndax nag
الصبر كالسبر مر في مساقته lakin awaaxiruhu ala min al asali muñ daal mi ngi mel ni jomba sub xettar ci boo ko dee mos waaye mujj ga moo deq ak lem fa tabarakallahu kon asa bayaanu linaas wa uddan wa maysatu lil muttaqin yéen waa daarul alxam sadaqallahu al asiim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim